metti na nag vraiment metti na. parce que jaari manqué na la. manqué na moom vraiment. instant ma tëddee sax su ma xoolee vidéo ma ak photo am dama ay jooy rek laay def damay jooy bay bëgg a dee vraiment metti na. Mariama Sow. Mariama nga nekk xarit si nga xam ne moom mooy Diary Sow ñu daal di koy violé daal di koy rey tey loolu mu nekk sa xarit yan nga ciy wax. Diary Sow sama rakk bu la tamit xale bu baax la dafa nangu yónni tamit même su ma desee kër ga di lii ni tamit day ñëw di ma jàppale bu ma jàppale ba ko dama koy gunge seen kër ma may ko ay xaalis yaam naa ko ku la may mu ne Mariama parce que dafa baax ñun foogawuñu woon lii tamit dina amee foofu suñu koñ foogawuñu ko woon parce que man jour 31 saa yi bu xewee ñun daan ñëw génn man mi sax daan moo génn dañ doon wax ba sonn mais duma dem mais dama leen di woo xale ndaw ñëpp laay woo ku si gën a tuuti sax day ñëw mais xale yi dañuy bëgg naan xale yi duñu bokk suñu groupe ma ne ko déedéet des fois sax damay xul ak ñoom ndax loolu ma ne ko bàyyi leen loolu ma xale yi sax bañ na ba ne dañ maa yab mais man nangu naa xam nga ñoom dañuy bëgg duur xale mais man bëgguma duur xale lii tamit nu mu xewee nii neexuñu tamit te arrangé wuñu parce que dañ ñëwoon dañuy dem Malika Place comme xale yi dañoo séparé ne dañuy dem Malika Place ma ne ko ah ko xaarle ma man bañ na ko man sama rakk laa àndaloon ak kii taxaw na le ak keneen ñoo àndoon dem mais moom magam ñëwoon na Malika Place léegi nag bu ñu ñëwee nag man naa ko ana Diary mu ne ma Diary mi ngi foofu mais man ba may ñibbisi 1 heure laa ñibbisi fekk naa ko foofu ma ne ko Diary doo dugg si biir kër ga mu ne ma ankay dinaa dugg man ma dugg tëdd nu may tëddee noonu ak sama beneen morom bi ñëwaat fëgg ma tijjil ko mu may laaj ay caay ma jox ko mu dugg tëdd nu ñu tëddee noonu ma tudd sa 2 minutes ñu ma dégg ñuy woote naan ndax gisoo leen Diary ñu ne ko est-ce que nekk si xale yi di tëdd nelaw parce que ñoom ñooy bokk fi ñuy tëdd après na ñu tëddaat ay 7 heures ma déggaan ñu ñëwaat léegi nu ñu ñëwee noonu di ko laajte man sama fit dafa dem après tamit ba ma déggee tamit Diary mi ci ñoom hélas damaa tiit ñu ne ko dañ kaa tig si biir salle de bain dama siy tiit noonu xaw ma sax lan laa war a wax jooy naa tamit feebar naa parce que affaire bi damaa jàpp sama tànk dafa bañ xaw ma woon nu ma koy di gérer mais lii tamit metti na parce que kooku mosuma kaa ñeme da doon ñëw suñu kër mais daanu ma ko waxoon mën naa kafa ñëpp réew ñëpp ba sëf moom mais rakkab sax damay kafa moo fa woo moo réew moom mais du ma wax ak moom c'est vraiment moom sekkuñu sax wax salaamaaleykum lañ sekk pare naa ci dem naa. nga nekk xale ñu faj Diary ci anam bi métti bi tey lan ngay wax doo xam ne moom mooy gouvernement bi ak li nga xam ne moom mooy ministre de la femme et de la famille c'est-à-dire pour seen protection. vraiment nag grand instant foofu moom bu ma wax dara parce que nii sama xel bi dafa dem te sama lii bi day metti. maa ngi wax na ku ci nekk na nga def sa taxawaay bopp ci biir quartier bi soo gisee naka su dul noonu nga dem police déclaré ko ñu ñëw saytu waa jooju ci lan lay dox ak ci lan lay dund su fekkee waaju ñaaw la kuy def ñaaw teew ñu jël ko luus ko ci kaso bi maa ngi jéppale ci kàddu gi ñu jël ko dóor ko ci kaso bi ñu jël ko nëbb ko jant bi ndax xam nga nit ku nekk am nga droit dund yow yàlla reyu la nit ñoo bëgg la rey fan lañ ko teg dañu war a bokk ci dëkk bi war a bokk ci ñuy jël as dëkk bi yóbbu ca kanam ñun jigéen ñi ñun ndaw ñi ñun xale yi nañu jàppale wallu jot naa dafa day bu nekk nag fànn bu nekk nit yi dañ fee doy ma ne jigéen ñi de leen dénoncé ku gis loolu waru la gis na nga ko wax ku rey ñu rey la ndax nag yëf yi sonn nañ ci metti na wala ñu teg leen daan yu diis yoo xam ne ku ko gis ku nekk dootoo defati lu ni mel ndax sonn nañu lool xam nga dëkk ak nit même pas 500 mètres mu taxit sa doom rey ko nga ñëw tiim ko dafa metti te xam naa ne gone yi Malika am nañu yar lool gone yi gox ba am nañu yar lool ndax ñëw ci biir kër fekk sa doom tëdd ñu rey ko rey bu ñaaw nga ànd ak sa sago ba jébbal ko yoon loolu kenn mënu ko fay kon ñu ngi wax ne autorité yi nañu dolli vigilance bi nañu dolli surveillance bi dañuy wax rek préfet bu ñu jàkkaarloo ak yow suñu doléance ak suñu naqar yëpp yow lañ koy jox da jàllaleel mu ci ko ci kaw li may wax rek sama xol neexul
Bonsoir à toutes et à tous. Je me nomme Madame Keita Ndeye Anta Diop, chargée des projets, suivi et évaluation de la Maison de la Femme Mame Anta Gadiaga de Malika. Donc, je voudrais vous déclarer vraiment au nom de la Fédération des groupements de femmes de Malika sur le meurtre de la petite Diary Sow. Nous, Fédération des groupements de femmes de Malika, avons appris une tristesse et consternation le meurtre commis sur la petite Diary Sow, âgée de 13 ans. Cette tragédie survenue le 1er janvier 2025 nous interpellons toutes et tous sur l'urgence nécessité de la protection holistique des femmes et des enfants au Sénégal. En effet, la persistance des viols, meurtres et violences en général est un sujet préoccupant qui met en lumière des enjeux sociaux, culturels et légaux. Malgré les efforts des organisations de la société civile et du gouvernement, les violences sexuelles restent une triste réalité. Elles sont commises dans les maisons, dans les quartiers, dans les lieux publics. C'est autre et touche toutes les couches de la société, particulièrement les femmes et les filles. Les croyances erronées sur le genre et la dépendance normalise les comportements abusifs. La pauvreté et la dépendance économique peuvent exposer davantage les femmes et les jeunes à des abus. Ces violences engendrent des conséquences dévastatrices sur toute la société, car toute perte en vie humaine est un bras de moins au développement de notre chère nation. Elles sont aussi des impacts psychologiques et physiques sur les victimes telles que la dépression, les troubles du stress post-traumatique et le handicap, mais également les répercussions sur les familles et les communautés, exacerbant les inégalités de genre. Ces quotidiens des femmes et enfants ne peuvent plus rester impunis. Ainsi, en tant que citoyennes et citoyens, nous ne pouvons plus garder le silence face à la persistance de ce phénomène. Nous devons donc agir de manière énergique pour combattre ces violences. Face à cette situation, nous dénonçons avec la dernière énergie cet acte ignoble commis sur une petite fille et qui porte atteinte à la dignité humaine. Nous interpellons les autorités sur les nécessités de mettre en place vraiment des stratégies nationales pour assurer la protection des femmes et des enfants. dafa day